maanaam jotaay bi nag li tax ñu daje ko maanaam dañ koy gën a dollee fàttali di ko gën a dollee leeralaat waaye mën nañ ne su ko ñëpp xamut it maanaam ñu bari ci ñun xam nañ ko ndax ñun Serigne Mokhtar Mbaye Kéré day suñ bunt ci Serigne Touba Serigne Abdou Mbaye Kéré di suñu bunt ci Serigne Mokhtar Mbaye Kéré maanaam Serigne Mokhtar gàddaaye woon Bawal fekki Serigne Touba Njaaréem maanaam di ko liggéeyal liggéey bu rëy ba Serigne Touba may ko may bu rëy bu dootul jeex ba mukk jëlee ko Njaaréem indi ko Kéré ji dëkkal ko am naa yàqin ne bisab koy bii la Serigne Touba woon woon Serigne Mokhtar Mbaye ca Njaaréem maanaam jiite loo ko fa julli Korite keroog ba mu jullee julli bi ba pare la Serigne Touba ne képp ku gis Serigne Mokhtar Mbaye saw yaram araamal na safara boobu la ko fa jëlee indi ko dëkkal ko Kéré Mbaye bii ñu topp ci moom di xañtu ci moom yoonu Serigne Touba woowee waaw ndax bis bii Serigne Abdoulaye Mbaye Kéré bi nga xam ne moo fi nekk ñu jàppee ko Serigne Mokhtar Mbaye tey maanaam ñuy xañtu loolee Serigne Touba wax ak Serigne Mokhtar ñu koy xañtu ci Serigne Abdou Mbaye Kéré ñii fi nekk moo sabab suñu daje ndax liñ naan dooma di bàyyi Serigne Touba daf ne woon Serigne Mokhtar Mbaye Kéré ku ko gis saw yaram araamal na safara te Serigne Touba da ne woon Serigne Saliou lii sama dooma te Serigne Abdou Mbaye Kéré dafa waxam ne maanaam Serigne Touba ba muy wax jooju Serigne Mokhtar Mbaye Kéré man Abdoulaye nii maa taxoon ndax booba maa ngi ci ab dënnam maanaam wax jooju Serigne Saliou di doomi Serigne Touba ñëw firnde laaj ko ndax jox na Serigne Abdou Mbaye Kéré ab liggéey Serigne bi liggéey ko ba pare mu yebal waa këram ñëpp ne leen dem leen siyaare ci Serigne Abdou Mbaye Kéré waa këram ñëw siyaare Serigne Abdou Mbaye Kéré ba pare Serigne Saliou waxaat ne képp ku gis Serigne Abdou Mbaye Kéré saw yaram araamal na sawara kon ñu jàpp ne wax de Serigne Touba waxoon Serigne Mokhtar te Serigne Saliou di Serigne Touba kon moo jël si waat bi Serigne Saliou waxaat ko Serigne Abdou Mbaye Kéré te Serigne Abdou Mbaye Kéré di Serigne Mokhtar Mbaye Kéré tax na ñun loolee moom la ñuy xañtu ba tax saa bu koy jotee maanaam ñu daje ci waxtu wii maanaam di xañtu loolee kon lépp loo xam ne moom lañ ci doon sàkku rek maanaam yàlla bu ci dara neen lépp loo xamante ne nii fos nañ ko ci mbaa bëgg nañ ko ci rek yàlla nañ ko ci suñu borom defal lu kawe suñu jot barke borom Touba kon mu mel ni kàddu yooyu dafa doon yoo xam ne dañuy taxaw di ko ubbee jotaay bi waaye ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi maanaam ñii ci kanam di ñëw kon ñu bàyyi ko xel bu baax mu mel ni kon Serigne Bada Ndiaye bi nga xam ne moo nekk fii ci Kéré maanaam ñu def daaray Serigne bi di fi jàngale alxuraan maanaam moo fi njëkk a jël kàddu ci waxtaan ci ab taalibe nan la war a toppee ab Serigne ak maanaam nan lañ koy liggéeyalee ba mën a jariñu ci moom ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax mu mel ni bu ñu paree Serigne Baye Mor Dia jëndi maanaam moom it am na fi kàddu ci maanaam waxtaan bi ba tey ci ak taalibe ab ndonga ak ab sëriñam maanaam lañ wax a doxale rek kon loole ba tey jëmul jotaay bi Baye Cheikh Sarr am na fi kàddu ci wax ci nga xam ne mooy mag ñi nga xamante ne nii maanaam ñoo toppoon ci Serigne Abdou Mbaye Kéré ba ñun ndaw ñi maanaam ñu ñëw topp ci ñoom Serigne Lamp Seen Baye Fall maanaam am na ci kàddu ji wax ci maanaam jotaay daayira bii ci Kéré ak pour daayira
nekk itam maanaam mu am ci ay soññe bu baax a baax Serigne Birahim Kafe mi nga xam ne moo jiite daayira bu mag bi ci Touba maanaam am na ci ay kàddu yóbbaale kàddu yi suñu jëwriñ Serigne Babacar Niang mi nga xam ne nii mooy jëwriñu pour fédération bi kon su ko defee buñ ca jógee bu matalee kàddu yooyu jox ko Serigne bi ñu taatal kàddu Serigne bi buñ paree ñu def ñaan ba déwén ndax ni ñu ko daan waxee rek maanaam Serigne bi moom mooy jur ba ma ca benn baax ba maanaam saa bu waxee ren képp koo xam ne am na dégg rek maanaam man ngay dund ca wax jooju di ca dund ba waxtu wu gis la maanaam loolu la ak dégg koy maye ndax Serigne bi fa muy waxee dafa xóot kon nañ leen am ak teewlu ak dal ak déglu li nga xamante ne moo fi ruuse ak ñu xam nga li nga xam ne moom la ñuy sàkku fa mu jógee ba fii mu ëgsi ak ñun liñ ci desale ndax Serigne bi kat maanaam matale na lépp ndax moo leen loo xamante ni maanaam Serigne Abdoulaye Kéré doon na ko liggéey ci loolu Serigne waxtaan rek maanaam Serigne bi matal na ko fii kon dañu mel ne dañuy taxalu ko rek jox kàddu gi Serigne Bara Ndiaye kon Serigne bi bisimilah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi shawi ridwani wa tamkin. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ginnaaw bi nu santaate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali bu baax suñu yaakaar tey ak ëllëg ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ñu ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen dokkeel ci bis bu mag bu sell bi. gannaaw nuyoo ak ziar xanaa ñu tënk kàddu yu néew ngir waxtu wi dem na ba noppi te ñi fi war a jaar jàllale fii kàddu bari na lool. ñu jóge suñuy kàddu ci ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala jàmm ci ñun waaye jàmm ci suñu yeneeni mbokki jullit yoo xam ne fitna ngay tàbbi ci seen kaw te mooy Palestine. noonu yàlla ya fa nekk dal ci kaw jaami yàlla ya di leen rey di leen yàqal te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne jullit ñëpp dañoo mel ni jënd jëm daan ne jëmm nag cër bu metti ci jëmm ji rek jëmm ji da koy yëg. kon suñ mbokk jullit yi nekk foofu fii ba Palestine noonu yàlla yi da dal ci seen kaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu teggil leen fitna jooja waaye ñaan suñu borom mu kàttanal leen ba mën a mucc ci loolu lépp amiin. gannaaw loolu ñu dellu si ci jataay bi rek di ziar sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ci wér waaye di ko ñaanal it mu matale ay mébétam yépp ci jàmm. gannaaw loolu ñu dikk ci soññ suñu bopp te soññu leen rek te li ñu fi indi te bàyyi yonent yi loola du leen lu dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak diine islam bi nu nekk te loola di yoonu murid rek di taalibe. mu mel ne kii dañuy jëkkee ci waxi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci mbindam mu am solo mu màgg moom muy wax ne dawlatul baatil shaa wa dawlatul xaq ila shaa alxaq shaabitun wa ama albaatilu bayan ala fashaa'ikum wa shaafiru. loolu di wax ju gàtt joo xam ne suñu ko tënkee dana matale lu bare bare. sëriñ bi dafay wax ne da ngeen fexe ba xam ne nguur gu dul góob dëgg ak pexe yu ko nas ak lu mu bari bari saa rek la saa nag bu lu yàgg daal ne dëgg nag moom mooy aji sax bu nu yàlla nattoo nag lu nekk ci dëgg lanu war a def mooy sant yàlla baax te jàpp ay caaxaan it lu nu ko organiser ba mu nirub dëgg lu mu kawe kawe si bi na day daanu rek. kon mën nañoo yóbbu wax ñoom ci diggante Serigne Makhtar ak Serigne Touba. Serigne Touba jógee na fi lu yàgg Serigne Makhtar jógee na fi lu yàgg waaye ñoom lañ fi bàyyi woon ba tey ñu ngi dox kon lañ nekkoon dëgg la kon loolu war na cee jëlee firnde bu baax a baax a baax a baax ci ñu bañ a yokkaat bañ a dellu ginnaaw te xam ne la sunu mag ñi nekkoon loolu dëgg la ñu jàpp ko bu baax donte
meloo jamono nag indi na yu bare ci yuy weddiloo nit ki wala lu koy tàyyelloo wala lu koy xeebloo la mu nekk waaye bu sukkandikoo ci wax jooju rek war nañoo xam ne dëgg moom dafay sax ba faw te mag ñi lambutuñu ci dëgg lañ nekkoon. te awasatul ulamaahu al anbiyaaw maanaam borom xam-xam yi ñoo fi wuti yonent yi sallallahu alayhi wa sallam te loolu du fi jóg wa jaxalnaahu zurriyatan umul baaxin loolu du fi jóg man dafa am loo xam ne yàlla su ko defee day nekk loo xam ne des koy doon te mu di fi sax ba faw su ko defee li sëriñ bi di wax ne warsul xiyaaral ulama wa saari'in waxdimhum lillahi jalla kulli ayn loolu du fi jóg loola lii jataay bi ca la bokk sëriñ bi nee na da ngeen di xañtu borom xam-xam yi ak saari'in yi suñu mag ñu baax ñu am ak suñu kilifa yu baax yi ñuy xañtu seen mboor waaye nag di sax ci di leen liggéeyal ci jamono ju ne loola nag mel na ni meloo jamono dem na ba indi loo xam ne dangay jàpp sa sëriñ warmaal ko teg ko fa nga ko war a teg di ko liggéeyal suba guddeen ngoon mel ni dafay am noonu yàlla yoo xam ne dañuy taxaw sa diggante lool dina saboté loolu loola naa ne sëriñ si nii sëriñ si nee sëriñ si nee sëriñ si nee te leen ci jublu rek ku sa kilifa na ngay sàkku ak ñaanam ci jamono ju ne waaye ànd ak nag di barkeelu ci jëmmam ngir jëmmi yàlla rek tax ngir suñu borom maanaam taas la ak ñu ko faaw sëriñ bi tegte ne fa innamal ijlaalu xaali min amal ijlaalu rabbil arsi fii ma qad nuqil sëriñ bi nee na màggal borom xam-xam bu jëfe xam-xamam mooy màggal jëmmi yàlla subhanahu wa taala sunu mag ñi nag ay boroomi xam-xam lañ woon kenn gënu leen woon a xam yàlla kenn gënu leen woon a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn gënu leen woon a xam Serigne Touba kenn gënu leen ko woon a jege kon nag ñoom màggal leen ak warmaal leen ak liggéeyal leen ak sàkku ci ñoom barke képp ku ko def mi ngi mel ni Serigne bi nee na defal nga ko jëmee yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon nag murid amul lu dul ab sëriñam lépp lu mu jëf ren ba déwén na mel ni dong buy jàng bu nekk ci daara rek saa bu alluwa ji feesee rek des koy raxas wël ba ci beneen côté bi bind saa yu feesee ñu wël ba ci beneen bi bind noona rek la koy jàppee ba keroog muy làq ngërëm yi kon nag lu ñu góorgóorlu ci jàpp leen ak lu ñu góorgóorlu ci jëfe seen i ndigal na leen wóor ne da bëggul àq jamono nag jaxasoo na lool waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom ba suñu borom di wax ak moom ci alquran ak gaa yi ko gëm dafa leen waxoon ne leen inna al-hassana min al-mu'minina anfusuhum wa amwaluhum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah ñoom ñëpp ñu daal di taxaw daal di d'accord nangoo joxe seen alal ak seeni dëkkuwaay ak seeni doom ak lépp lu nu am jaayante ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye suñu borom ne àddina rek laa leen ko jël laa leen ko jaay Sëriñ Tuubaa yi ba mu ñëwee wute ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa la teg tànkam woote la yonent bi daan woote fexe ba yar ay nit ci himma yar leen ci xam-xam yar leen ci ragal yàlla waaye fexe ba bëgg loo leen lislaam loola nag moo fi sax ba fii mu toog di wax ak yéen bu ñuy waxtaanee Sëriñ Maxtaar nag mooy waxtaanee Sëriñ Tuubaa rek kenn ku ne xam na ne Sëriñ Maxtaar nangu ndigal ak jëfe ndigalal Sëriñ Tuubaa kenn du ko nattal jëmm joo xam ne rek Sëriñ Tuubaa xool na la ba settante la wax ne ku dul man Ahmadou Bamba sëñ ci jëfloo jëmm ji loola lu kawe loolu lu kawe loolu ko Sëriñ Maxtaar ku kawe woon yitte la diggante ma borom xaalim la woon xaalim la woon arif la woon nitu yàlla biir la woon ku làkkoon ngërëm yàlla waaye nangul Sëriñ Tuubaa ak topp ko ak liggéeyal ko tax na Sëriñ Tuubaa defal ko loo xam ne néewaa na nga di ko dégg ci ñu toppal Sëriñ Tuubaa kenn kon nag bu nu mënee am ca Sëriñ Maxtaar moomu luy royaatale ci moom di royaatale ci moom ba egg si fii jamono di toll ñu man di ko gis di wax ne lee dara ci Sëriñ Maxtaar la ca war mooy warmal ak fonk ak màggal rawatina nag muy jëmm joo xam ne kenn mës sa gis loo koy xamante wala loo koy jamee
doonte yàqu-yàqu yu jamono bari na waaye bu la suñu borom tànnalee kilifa goo xam ne fa mu war a teg tànkam rek la teg tànkam la mu war a nekk rek ca la nekk la mu war a def rek ca la def kon lan koy roy nag mooy sant yàlla te góorgóorlu bu baax a baax a baax. bari na ci meloo jamono kilifa yoo xam ne da ngay dégg lu ne ci yëngu-yëngu yi adduna ñu di ca nekk ngay gis lu ne ci meloo jamono ñu ca nekk lenn loo xam ne dëppwute ngërëmi sëriñ bi waaye nag bu la suñu borom dimbalee nga am kilifa koo xam ne tànkam mi ngi ko teg ci kitaabullahi wa sunnatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam la nga war a def nag mooy góorgóor loo jëf nga xeeb te jëm la yàlla rek tax képp ko xam sëriñ bi xam ne yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa diine islam rek moo ko ñëw loolu la ñun ñëpp war na noo soññ te xam ne suñu borom subhanahu wa taala andiwuñ fi rek pour nii kenn ku ne dafa am lum sant ci yow am fu mu la teg am lu mu bëgg nga représenté te yéen ñu xam ne adduna kenn du fi sax kon nag ku nekk foo dul sax te am loola war la nga war a def mooy góorgóorlu te passeport bu baax a baax te ñu wattandiku bëgg adduna ndax dana tax ñu sib dee te dee mënut a ñàkk na ñuy bëgg yàlla ndax dana tax ñu sawar ci jaamu ko ndax jaamu yàlla dana may àjjal te ñu wattandiku nag lépp loo xam ne bidaatun la ak lépp loo xam ne daf lay taxali adduna ba tax nga sori dee ba tax ngay sib maanaam daje sa borom loolu kon ci la ñuy tënk sunu bopp di ci tënk ñëpp xam naa ye kàddu yi bëggoon nañ mu gudd waaye waxtu wi xat na te ñi fi war a jaar jël kàddu ñëpp bari kon ñu ngi ñaan sëriñ ñu ngi ñaan ci jëmmi bis bi ak sababu bi tax nu di ko def yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen waaye ñaanal sëriñ bi suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér waaye lañuy yaakaar ca maamam ja ak waajuram yi bañ koy sàkk ci jëmmam ji yàlla bu mu wuteeg la yàlla di def amin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi